wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ci ndigalul Cheikh Mamadou Moustapha Fall muy sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall waaye nag ci kàddu jëwriñam ji sëriñ Cheikh Fall moom Cheikh Modou Moustapha Fall ñu gën koo xam ci sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng mii toog di jëwriñu sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda Fall di jëwriñu kër Cheikh Ibrahima Fall gépp kàddu yi sëriñ Fall nee na muy yëkkati day kàddu yu ndigal waaye du kàddu yu ñu war a yëkkati ndax fii ñu toog ci sëriñ Touba buñ fi ñëwee danoo war a yor jikkoy néew ab néew dey lu wax ci kanamu way sang ya lu yëngal benn cëritam du xamit fenn fu ñu koy jëmee lu amati it genn bëgg xanaa bëggug way sang yee rek kon rekk waay murit bu nekkatee fi kanamu sëriñ Touba ñun ñépp nan dellu maase xam ci ni li nu war ñun murit yi su boobaa nan mel ni ay néew waaye yëngutu bi ak xëccoo bi ak buuxante bi war nañ cee amaat am njàngat ci ñun murit yépp waaye rawatina kër gii di kër Cheikh Ibra Fall nee na bu ñu ñëwatee fii ab yar bu ànd ak i teggin ànd akuk dal moom lañ fi war a indi ñun dey bu ñu ñëwee bu suñ kilifa àggee ba nuyoo ñun ñépp nuyoo nanu waaye kenn ku nekk bëgg àgg jox loxo sëriñ bi nee na loolu du yërmande du ak dal ci sëñ bi moom ku ne xam na ni fa suñ boroom moo nu fa nekkal mi ngi ni toog nee suñ boroom dey àdduna jépp bu nu xëyee ku ne da nga xëy tàllal ko sa loxo moo xam ngay ŋootoot moo xam ngay mbindeef mu mën a doon te yàlla dina dégg lépp te it dina gis lépp te lépp dina ko delloo te sëriñ Tuubaa mii toog mooy suñ borom fi ñun mu nekk ci ëtt bii toog ñu jàkkaarloo ak moom ak ñi nekk ci kër gi ak ñi nekk ci pénc mi ak ñi nekk ci àdduna bépp ñoom ñépp ak ñun ñii toog jàkkaarloo ak moom lépp la yemale Cheikh Mountakha Mbacké nga gis lépp mi ngi yëg lépp kon bu ñëwetee fi moom waratunoo am genn bëgg lu dul ak bëggam kon sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda Fall ci kàddu jëwriñam ji muy sëriñ Cheikh Fall ak njabootu Cheikh Ibra Fall gi mu àndal nga xam ne kenn desul fukki kër yi ak benn góor ak jigéen mag ak ndaw ñépp maase woon nañ ci ndigalam la wuy si sëriñ Touba ci baatum ndigal bii mu joxoon Cheikh Ibra Fall muy baatu sikrullaahi ndax kaay leen wuyu kat mooy kaay leen jël ku mëntu ñàkk demal nga wuy ji te kaay leen wuy ji moom ku ne xam na ni bu nu ko sëriñ Touba waxee war na noo gën a rafet njort bu baax ci yépp fànn nag te xam ni moom am nan ak njéggal am na nu yërmande am nañ ay ndimbal am na nu tawféex am na nu ak texe ndax bii baat la boo xam ni borom tur wi nee na sama tur wii xajul sawara bépp jullit boo xam ni dégg nga ci aw làmmañam baat bii ñu doon yendoo mu mujj ci aw làmmañam ruuga rot mu ñibbi àjjana kon ku nekk xam na ni booba baat moom ku ko mujjee wax rek sag ruu moom ñibbi naa àjjana Baay Faal te loolu mooy tax ak tey ak ëllëg te baat bi kon moo ëpp lépp
nee na sunu waajur bu baax wa dey doonoon jëwriñu Seex Ibra Faal ja ñu ko daan wax sëñ Modou Aminta Fall nee na waxoon na ca làmbañam wa ni waajur bu baax wa neewoon na ko baat bii foo ko waxee ñetti yoon sa digganteeg sa borom dara doxutu fa nee na bu ci ñépp maase woon di wax baat bii suuf si dina tàng ba ab naa féq dootu ci mën a taxaw kon baat bi moom moo ëpp lépp kon nag kii nu ko joxoon mi ngi nii toog ñim ko joxoon it ñi ngi nii toog ñun day Mbàkke sunu bëgg genn la mooy sunu borom mi nga xam ne mooy def te man murid yëpp ñi nga ànd ñaan ci darajey Sëriñ Tuubaa ak darajey muritam ba di Seex Ibra Faal sa jëmm ji sa borom yàggal ñu ko fi te gën laa wéral nag bu baax a baax jàngkat yi day nee na daa xamul baat boobu ñuy wax muy mujjisaat waaye sa dund gi Seex Muntaxaa murid yëpp bul maasa nañ ni bul sañoon mooy mujjisaatu yoon wi nga xam ne danga fay dund toog bam soob la sa borom nag lu bind am na fu mu yem waaye yow day Mbàkke sa dund na aju ci sa coobare ñun waa kër Seex Ibra Faal la ñu bëgg noo ko bëgg Seex Muntaxaa yàlla na la Sëriñ Tuubaa defaree noonu sa dund gi ci barkeb Seex Ibra Faal mi nu yendoo murid yépp maase nañ di la ñaanal loolu te dafa nag njott nag ci ñaan googu ndax lii ñu yendoo tey baatum ndigal la te ndigal nag mooy njariñ tey mooy jariñ boo ëllëgee ci bu ko jàmm ba jëfee kon nag Mbàkke li nga ñu digaloon yaakaar nañ ni jëfe nañ ko de ñun ndax bi ñu julli fajar ci jumaay sax moo sëñ Basiru ji lay agsi moom ci kër gi bi nu sëlmalee mu ne leen ginnaaw sëlmal nan turu yàlla wi nañ ko yëkkati ñun ba sëñ bi xam ni lam bëggoon ñun ñoo nga ca 6 heures mooyee lan tàmbali turu yàlla bi ba 8 heures mooyee quart ñu joxe ndigaloon waxtu wi ñuy doog a dalloo ña doon si quartier booba ñu yëkkati nag turu yàlla wi nga xam ni sëñ bee joxe woon ndigal ni juróom-ñetti waxtu ci suba ba juróom-ñetti waxtu ci ngoon ñu ànd ak ñoom yëkkati ko ba agsi fii ñu agsi nag kon ñun ñëpp rafet nañ njort bu baax te yow mii day Mbàkke di Seex Muhammadul Muntaxaa yaa nu waxoon ca Poroxaan ni nu sunu borom day nee na fi ma jaam bi jort te laa koy fekk kon nag ñun Baay Faal yi jortu nan ni liñ bëggoon lépp am nañ ko bés ni ki tey muy defaru tey jii ak goon la gën jëm njégalu tey jii ak njégalu ëllëg gën jëm moom daal Mbàkke buñ bàyyi koo fii ci yow ci bépp murit bu kenn jëmati ci lenn luy taxal ndax set nañ wicc alhamdulillahi rabbil alamina nee na sëñ bi setal nañu tey ban set wicc kenn amatul benn bàkkaar ku fi jóge defaat ko yaa ko sàkku jiwaat waaye boo fi jógee mel nga ni ñaaji woon màkkate nee nan foofa kat sang ba moo waxoon ni ku ñëw fii fi man ma jéggale sa bàkkaari tey ak ëllëg kon nag ñun ñoo ngi fii ci yow yaay sunu aj yaay sunu aj yaay sunu koor yaay sunu julli yaay sunu asaka yaay sunu muru koor ñun daal Mbàkke ginnaaw am nan la am nan lépp kon ñun Baay Faal yi del nan gën a sant yàlla bu baax a baax bi nu amee Sëriñ Tubaa ñun ndax am Sëriñ Tubaa rek moo di am sëñ Daam Sooda lu waaye mën a am ci amoo sëriñ bi amoo dara waaye lépp lu waay ñàkk ci am sëriñ bi Cheikh Falilou Fall nee na am nga lépp kon neen li nu am nan ko xamaat bu baax te gën koo jàpp bu baax a baax
ci gën a topp ci ginnaawam moom mii ci bëggam gi ak ndigalam yi ca di ko jëfe war may Tuubaa ji nga xam ni sëriñ bi da koo yeesalaat dellu ko tegaat ci loxol Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra Fall day fas na ko yéene def ni mu ko bëggee ànd ko njabootu Cheikh Ibra Fall gépp waaye nag ñu ci sàkku ndimbal ñu am ci taw féexi sëriñ bi ak ndimbalul Cheikh Ibra Fall min koy defal sunu cant daal xajul ci sunuy xol xajul ci sunuy làmmañ murit yépp a ngi ne Mbàkke góor ak jigéen mag ak ndaw jaam ñépp a ngi nii defarug tey daal lañu bëgg ak gu ëllëg ak ndimbalu tey ak ëllëg ak njégalu tey ak boo ëllëgee te fin ko yaakaare muy sa si yëmm ji kon nag jaam ñaa ngi di toog Cheikh Mountakha ñoo ngi tuub cay jéggalu di sàkku ndimbal ci yow di ñaan sa murit bii fi nekk nag di jëw nañu Cheikh Ibra Fall ji di sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda Fall murit yépp a ngi ñaan nga ñaanalal ñu ko Mbàkke na fi gën a yàgg na gën a wér ba lim yéene liggéeyal maamam jaar ko ci sa jëmm ji mu def ko na mu ko bëggee te ànd ko murit yépp loolu ñépp a ngi koy ñaan Mbàkke nawet bii ñuy jublu nga xam ne ñu baree bari seen yaakaar a ngi ci sunu borom mi nga xam ni moo yor yaakaar yi ak yow mi nga xam ne ci sa loxo la ko teg nag ñu dimbali ba nawet bu barkeel bu woom bu naat bu àgg rëkk te bañ a am menn ruur te lépp nga ñu fabaat ko liggéey la ko Sëriñ Tuubaa sama am noo ngi la koy ñaan buñ tigee fii daal ne lépp tooy na ndox mi ñëw Mbàkke te ànd ak jàmm ak barke lépp lu waay di liggéey nag mu doon sam nawet loolee na mel ni nawet bii na barkeel na yokk na ànd ak jàmm te lépp ñu liggéey la ko sëriñ bi kon nag jàmm ji daal ci Sëriñ Tuubaa mii la nekk de yow mii di Sëriñ Tuubaa ñoo ngi lay ñaan jàmmi tey ak jàmmi ëllëg adduna mii ñu nekk na jàmm nekk ci adduna jëpp rawatina fukki régions yi ak ñeent di réew mi di Sénégal rawatina fa ab jullit nekk rawatina fa ab murit nekk rawatina Tuubaa gi nga xam ne nag mooy ndeyi dëkk yëpp di bàyyi dëkk yëpp kon na fi jàmm sax dakk akuk taalibe ak yar ak i teggin akuk jub noo ngi tuub nag nee na di tuubaaleel murit yëpp ci kàddu yii mu yëkkati mu bari lool te amul njariñ li am njariñ mooy la ñu def loo woon muy sa ndigal jëfe nañ ko nag Mbàkke ci leen yaakaar ngeen ndigal kon Mbàkke jërëjëfati ñoo ngi santati bu baax nee di santal sëriñ bi nag murit yëpp ci woo gi mu leen woowoon muy turu yàlla wi ba ngeen wuy si ko ci kaay leen wuyu moom mooy murit yi kaay leen jël sëñ bi woowoon nanu nag ñu nu kaay leen jël murit yëpp wuy si nañ ko góor ak jigéen mag ak ndaw nee na taatan nañ suñuy xol taatan suñuy ndab xam ne liñ ci bëgg yaa nu ko mënal te di ñu ko defal Cheikh Mountakha ibnu Sëriñ Basiru def ko jërëjëf Mbàkke jërëjëf Mbàkke jërëjëf Mbàkke